xam nga nit moom man ngaa nax ñépp ba mu des yàlla ak sa bopp man ngaa nax ñépp ba mu des yàlla ak sa bopp bu fekkee da ngeen tuddee groupe bi nii te muy dëgg ci yéen a ko gën a xam balil insaanu ala nafsihi basira bu ngeen ko tuddee ni ba pare di wane ne yéen da ngeen di dox ci li wér ci fayda bi di xeex li wérul ci fayda bi ba pare di jaxasoog ñu koy def wala ngeen koy def di ko nëbba itam xam nga loolu yéen xam ngeen ko yàlla xam na ko kon nag ñun li feeñ rek lañ mën a seede li ci biiti lañ mën a gis mooy ne acte bi rafet na doxalin bi rafet na appel bi woote bi rafet na macha allah tegu na ci yoon kon nag li des rek mooy ñun ñëpp ñu appliqué dégg nga ñu appliqué rek xam nga Cheikh Ibrahima dafa wax ne fal amru waadihun fala iskala kun dafa mel ni seen turu groupe bi mu nga jógee ko ci fal amru waadihun fala iskala bàyyi def ne mbir mi leer na lu lënt amu ci kun fu ngeen gis lu lënt wala kuy lëntal ngeen xam ne loolu bokkul ci faydu bi kun li wérul bokkul ci faydu bi dégg nga loolu wax ju leer la mais duhul lu ñuy wax rek nga def ko titre groupe mais dañ koy dund yéen ñi nga xam ne nekk ci groupe bi tuddee ko noonu fexe leen ba du ngeen nekk ci lu wérut fexe leen ba du ngeen wax lu wérut fexe leen ba du ngeen jaxasoog ñuy def lu wérut fexe leen ba du ngeen jokkoog ñuy def lu wérut bëgg àdduna bu mu la ci dugal bëgg siiw bu mu la ci dugal bëgg tur bu mu la ci dugal parce que yooyu yëpp bés na jot mu jeex takk dégg nga ñu fas yéene nag jàkkaarloog ci nga xam ne moom mooy al fardul jaamiul muntaqim su ko defee nag su boobaa lenn rek la nit di mën a wax yaa laytani kuntu turaban wala yaa laytani qaddamtu li xayaati te su boobaa nag dafay fekk mu wees ndax ma baada mawtin min mustaafabin loolu la yonent la Muhammad wax ay dabaatal ay recours ak yu mel noonu loolu amul àllaaxira moo tax looy def na wér tey ndax suba amul dellu ginnaaw pour reprendre waat su ko defee nag maa ngi rafetlu initiative bii nii am na solo Cheikh Ibrahim radiallahu anhu nafaana bihi waxoon na ne yuxaadiruni fityaanu sidqin qad axlasu ila allahi qasdan lan namuuta wala naxya wax ci kàddug olof wax juy niroog wax ji mooy lu jamono yàqu-yàqu am na ñoo xam ne waruñ cee bokk yéen ñi ci warta bokk xam ngeen bu leen ci bokk su ko defee nag ñaari kaa dafay daal di taxaw jamono bu nekk ñi nga xam ne fas nañ yéene ba yàquteg jamono du leen yóbbuwaale ak lu jamono métti ak ñi nga xam ne ñoom dañoo woyof lool ba bu jamono yàqoo yóbbuwaale leen ci yàqute googu jàpp naa ne képp ku ne ci groupe bi bokk nga ci ñi nga xam ne dañoo fas yéene fegu ba nga xam ne lu jamono yàqu-yàqu dégg nga du leen mën a yóbbuwaale yàlla nañu yàlla may tawfiq ak tey seen ñëpp teg ñu ci siraatal mustaqima dimbale ñu wan ñu dëgg muy dëgg ñu yombalal ñu topp ko wan ñu caaxaan ak neen muy lu leer nañ ci suñ kanam mu may ñu tam ñu mën koo moytu kon su ko defee nag incha allahu loolu am nuyoo woon la rek maa ngi ciy jéggalu ñëw nag incha allah dugg ci càkkutéef li